alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniyya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. ñoo ngi toll woon ci waman yadda'i kashfan yaqutatul faridati la daanaka ñeenti juzu la ñeenti xaaj la. xaaj bi njëkk bi moom mooy waaj a jeex, li ci des ñaari bayt la wala ñett. waaw mu des yeneen ñetti xaaj, maanaam ñeenti xaaj la. téere bi ñeenti xaaj la. ñetti bayti yi ñuy jël ni moom moo jeexal première xaaj bi, mu des ñetti xaaj. ñoo ngi ñaan yàlla yàlla may ñu motal ko insha Allah. mu ne wa man yadda'i kashfan wa sirran wilayatan fa mashyaqatan yamud ala su'i khatmati ka aqil li walidin wa mudil khalaiqi wa mudmini khamrin wa zina wa namimati وساب لأهل المصطفى أو سهابه أو الأولياء مطلقا دون توبة. mu ne waman yadda'i képp kuy wootu kashfan ne moom dafa am kashfu. képp kuy wootu kashfu te fekk du dëgg. kashfu nag mooy yàlla won la loo xam ne day ñëw ñëwagul wala lu fàddu. yàlla dana ko may wali yàlla yi. yonent bi sax la ko yàlla njëkk a may, ndax yonent bi waxoon na ne inna allaha rafa'a liya dunya fa ana anzuruha min matla'iha ila muntahaha kama anzuru astara yadi. yàlla yëkkatil na ma àdduna maa ngi koy gis njëlbeen ga ba fa àdduna jeexee comme ni may gisee sama rëddi loxo yi nekk sama loxo. yonent bi moo waxoon loolu. te saaba yi tamit seede woon nañ ko, ndax Xasaan woykatu yonent bi ne woon na ko nabiyyun yara ma la yara annaasu hawlahu wa yatlu kitaab allahi fi kulli mashhadi wa in qaala fi yawmin maqaalata ghaa'ibi fa tasdiquhu fi daxwatil yawmi aw gadi. Xasaan nee ne nabi yonanti la, yonanti goo xam ne yara maa laa yara naasu xawlahu, moo ngi gis loo xam ne ñi toog ci wetam gisuñu ko. yàlla koy may di ko yankiwal kashfu, muy xam xaybu. xaybu nag yàlla ne man maa ko moom, mayuma kenn xam ko illa liman irtada min rasul. ne lu dul ka nga xam ne gërëm naa ko ci sama yonant yi ma may ko mu xam loo xam ne xaybu la ñëwagul. ñii tafsir alquran nag yokku nañ ci aw wali min awliyaayi, wala boog yàlla gërëm kenn ci wali yàlla yi may ko kashfu. naam wali yàlla yi dafa am ñuy am kashfu. Cheikh Tidiane yi yaa ngi dégg de gis ngeen ci ay karamaam yu bëri. de Seydi Damrawi ba muy ñëw ci moom, ba muy ñëw ci Cheikh Tidiane mbaam ba mu waroon dafa dee woon, mu def tasarruf ci kun fayakun de xalaat mbaam bi ñëw jébbalu ci Cheikh. ba mu ñëwee nag Cheikh ne ko loolu nga def bi ngay ñëw ci yoon bi mooy sa mbaam bi dee woon nga deexal ko. fa inna hadhihi al-ashya man waqafa alayha la yajidu al-fatha al-battata inda Allah. yooyu ngay def nag su nekkee ne ngaa bëgg am fatku ci yàlla dañ koy tegee nele. yooyu ku koy def doo am kashfu ci yàlla, ndax ku xamoon turu yàlla la, ku mënoon tasarrufu ci asmaillahi la. nee nañ jamono amul kenn ko gën a xam xam-xamu lasrar. ba yonent bi ba muy jox dawrul anwaar yi ba mu koy jox Cheikh Tidiane ci Damrawi la ko jaarale. waaw kon ndekete wali yàlla yi tamit danañ doon yonent yi ci kashfu, parce que kullu ma jaaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin yajuzu an yakuna karamatan li waliyin. règle la, qaida la. usul yu ne nee nañ lépp lu daganoon nekk kéemtaan ñeel yonanti dagan na mu nekk karama ñeel wali yàlla. xam nga mu'jiza moom soo ko déggee pour yonanti la, mooy luy lottal mbindeef bi, kenn mënul def lu mel nii. mais su nekkee ne ci wali yu la karama la. waaw wa in jaa yawman min waliyin fa innahu al-karamatu. su ñëwee ci waliyu loolu karama lañ koy tuddee. so léegi nag yàlla indi kéemtaan ci loxo koo xam ne sax du julli juróomi kàccor la, loolu kenn du ko tuddee karama, kenn du ko tuddee mujiza, istidraaj lañ koy tuddee. kon ndekete kashfu su nekkee dañ kaa wootu te du dëgg la wax. wa man yadda'i kashfan kuy wootu kashfu di wax yàlla xamal na ma nangam, yàlla wan na ma nangam, te lépp fekk nekkul dëgg. yamut ala suu'i xatmatin, da ngay dee ci mujjanteel gu bon. mujjanteel gu bon nag mën naa nekk lu ne, mën na nekk sax nga da ngay génn lislaam sax. mujjanteel gu bon looloo ci gën a bon mooy nga dee fekk yaa ngi dégg de nekkoo jullit, na'uuzu billah. wa man yadda'i kashfan ku wootu kashfu. kashfu nit dana ko wootu fekk dëgg la, nit dana ko wootu fekk du dëgg.
am na benn waaye ndeysaan gu toogoon benn bés rek di wootu di wax ne man yàlla xamal na ma fi ma toog nii lan lañ bind ci lawhul mahfuz maa ngi koy liir nii janoog moom benn waaye ne ko yow sa xeef bi ñaata karaw ci nekk sa xeef bi ñaata karaw la mu ne sama xeef bi ñu ne ko mu ne bàyyiwuma ci xel de ñu ne ko yaa ngi dem ba lawhul mahfuz fi yàlla di bind maa kaana wa maa sayakunu ilaa yawmil qiyaamati ngay xam lañ fa bind te sax karaw xeef yi xamoo ñaata wa man yedda i kashfan ku wootu kashfu ñu bëri nag ci surtout si suñ jamono yi mën a wootu def leen a yomb waaye nag ko daawatul mar'i tutfi nuura bahjatihi walaw bi haqqin fa kayfal mudda'i zalala woykat bi nee ne wootu li nga xam ne dëgg la sax day fay sa leeru kanam waxtuma soo wootoo loo xam ne du dëgg nit ki su xamoon Cheikhu Tidiane ak maqaam gi ko yàlla may dana ko doy rek ne man taalibe Tidiane la nit su xamoon Baye Niass ak maqaam gi ko yàlla may konoon dana ko doy ci Baye rek askanu gi ci Baye rek dana ko doy karaama dana ko doy maqaama dana ko doy wilaaya dana ko doy lu ne waaye léeg-léeg nit ki nag yaakaar ne loolu xëy na askanu ci Baye mbir mu tuuti la wala askanu ci Cheikhu Tidiane muy jéem a yowtu di jéem a xëcc léeg-léeg ay maqaama léeg-léeg nag mu nekk dëgg léeg-léeg mu ñàkk dëgg nekk dëgg waaye képp ku wootu kashfu nga yaakaar ne fekk la ngay wootu du dëgg mu ne yemul ala suy xatmatin da ngay day ci mujjantel gu bon kashfu nag yàlla may na ko wóolu yàlla firiwul ne kenn du am kashfu déedéet waaye nag bàyyi nee na mbir mi sax du ci kashfu bàyyi nee na nga toog xam li nekk ajjana wala lañ fay reeree mu ne su nekkee ne xam nga ko te yow amoo fii dépasse booy reeree mu ne njëriñul dara moo ngi mel ni nga fàttali ko fa nga suuroon démb rek barki démb heure bii démb de suuroon naa du tax nga suur soo xamee waa ajjana li ñuy reeree it te yow amoo dépasse daanaka njëriñu dara bàyyi nee na ma sha'nu fi kashfi lmukawanaati wala tila'in bilmughayabaati allahu aqrabu wa a'la wa ajal fal tusri fi l awqaata fi l ilahi jal bàyyi ñas nee na ma sha'nu mbir mi nekkul fi kashfi lmukawanaati xam li xew ci kaw nuy fekk yaa ngi toog sa néeg xam mbir yi mu ne du foofu wala tila'in bilmughayabaati nekkul fenk ci mughayabaat yi inconnu yi faddu yi ngay xam li xew foofu mu ne du looloy mbir mi du loolu la yàlla di ut ci yow mbir mi kay mooy allahu aqrabu yàlla la gën a jege sa bopp waaw parce que moo la gën a jege sa buumu xol wa ala moo gën a kowe wa ajal moo gën a rëy yàlla gën a màgg gën a kowe gën a jege kon da nga war a yitteewoo kooku fal tusri fil awqaata mu ne jëlal sa waxtu yëpp nga soppi ko fi lilaay ci yàlla nga yitteewoo kooku gën a rëy gën a jege gën a màgg gën a kowe nga bàyyi di jéem a xam ay mughayabaat yi nga xam ne xam ko ci xam ko rek la yem xam ko ci xam ko rek la yem loolu firiwul dara balaa ñi ut yàlla saalikiina yi ñi soobu di ut yàlla yaakaar na mbir mi ci xam xaybu la nekk te fekk du foofu déedéet yàlla ngay ut soo amee yàlla am lu ne soo ko manqué lu ne kon waman yedda i kashfan gis ngeen Cheikhu Tidiane kashfu yaa ngi dégg de kashfu su ngeen gisee karamat Cheikh Tidiane da ngeen gis ay kashfu yu bëri ginnaaw loolu tamit qulubul aarifina laha guyunun tara ma la yaraahu nnaaziruna wa arwaahum tatiru bi gayri shakkin ila ma'muri rabbil alamina aarif billah bi ne na qulubul aarifina xolu aarifina billahi wali yàlla ji laha uyunun am nañ ay bët yoo xam ne tara ma la yaraahu naaziruna bët yaa ngi gis loo xam ne ñay xool gisuñu ko waaw nga jox toog ak nit ki muy gis loo xam ne gisoo ko wa arwaahum tatiru bi gayri shakkin Seydina Umar ibn al-Khattab moo ngi taxaw ci kon minbar bi di xutba ba jékki-jékki di wax saariyatal jabal ndeke moom moo ngi wax ak saariyata ca xare ga muy xeex ak yéeféer ya di ko wax wéerul ci doj bi làqul ci doj bi saariya bi mu ñibbisee ci xare bi ne wallaay xaw nañ ñoo gañe waaye maa dégg Umar di ma woo di ma wax saariyatal jabal làqatul ci doj bi bañ làqatoo ci doj bi la ñu yàlla may victoire te gaa ñu ne ñu déggoon nañ Umar di wax saariyatal jabal xamuñu lan lay wax saariyatal jabal boobu ndekete saariya lay wax Umar a ngi taxaw ci minbaram di xool yooyu nga xam ne kon kashfu kenn du ko weddi yàlla moo koy yenkewal jaam moo koy xamal waaye nag kashfu fen la ñuy wax fen kàcc yi daanaka kashfu yi soo leen limee su nekkee ne téeméeri kashfu lañ daanaka juróom-ñett yi rek ñoo ciy dégg yi ngay dégg ñi ci coow yëpp ay fen la mu ne képp ku ko wootu sirran wala ngay wootu secret am naa sirru ca yàlla te fekkee du dégg wilaayatan wala ngay wootu wilaaya badal la sirran wilaayatan su la neexee sa nga ne wa sirra wilaayatin yaa ngi dégg wa mashixatan wala nga wootu na yow sëriñ bu mag nga ci yàlla te fekk du dégg yamut ala suu'i xatmati da ngay dee ci mujjanteel gu bon na auzu billah loolu moo tax ñu njëkk ñi loolu yàlla yu njëkk ñi ñooñu dañ doon suufeel seen bopp wàcceel seen bopp yàlla daf leen di may maqaama sax ñu koy nëbb bàyyi sax Seexu Tijaan sax ak bàyyi loolu lañu wax dañu su la yàlla mayee maqaama nëbb ko làqu ko bu ko woon mbindeef na parce que loolu day yaa ngi dégg day tax nga bokk ci ahlul xuruur yi ña nga xam ne seen maqaama yi ñoo leen nax ci yàlla ba lañ waroon am ci yàlla amuñu ko
moo tax Zunnunil Misri Zunnunil Misri da ngeen ko dégg benn wali yàlla la kooku nitu yàlla ku màgg la ku am xam-xam baaw bismillah rahmaan rahim def na ci waxtaan téeméeri conférence ak ñaar fukk ak juróom-ñeenti conférence limu latif ci baaw bismillah baa bi point bi bii bi la wax Zunnunil Misri def na ci conférence yooyu te su ma la waxoon nañ ci def benn waxtaan doo ci am ñaari minutes yaa ngi dégg moom mu def ci waxtaan yi noonu xam ko wali yàlla la ñu laaj ko benn waaye moo ko laaj mu ne ko maa huwa sidqu lan mooy sidqu est-ce que ñu yegg nañ ci maqaama sidqu maanaam Zunnunil Misri la sidqu mooy dëggu ci yàlla mu ne qad baqina muzabzabina xayaara natlubu sidqa ma ilayhi sabil Zunnunil Misri mooy wax qad baqina mu ne ba léegi des nañ muzabzabina ñoo ngi déngi di wër-wëraalu xayaara ñoo ngi gëlëm ba léegi natlubu sidqa ñoo ngi ut pour yegg ci maqaama sidqu ma ilayhi sabil ba léegi yeggaguñ ci ñoo ngi ut maqaama sidqu ba léegi yeggaguñ ci limaam Zunnunil Misri moo wax te Zunnunil Misri ci ñi gën a koy maqaama ci wàllu yàlla yi la bokk kooku su waxee loolu mooy firi ne yàlla may na ko sidqu waaye buggul am xuruur ci sidqu buggul wootu ay maqaama moo tax muy làq loola sant yàlla yàlla nañu yàlla may sidqu yàlla may nañu ko keroog biñ mujjee ziyaare ji xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane seedeel nañu jikko yooyu yaakaar naa am nañu teew ci mbooloo mi ñoo nga fa woon waaw yaa nga fa woon seedeel nañu as sidqu seedeel nañu al mahabbatu mooy mbëggeel seedeel nañu tamit al ixlaas sellal waaw ñoo ngi sant yàlla loolu suñu ko seedalee nekkul ne benn jëmm la rek waaye yaa ngi dégg de ñëpp ñu tax si jëmm bi bokk nañ ci ñoo ngi ñaan yàlla saxal natlubu sidqa ma ilayhi sabilu benn waaye dafa wax Xasanul Basri benn góor yàlla la ci ñi gën a màgg maqaama ci góor yàlla yi laaj nañ ko benn waaye xam ngeen Xasanul Basri Seydina Ali ibn Abi Talib moo ko yar ci ñi gën a ragal yàlla la nee naa leen benn xar réer na ci jamonoom xar mu laaj ñaata at lay xar di dund ñu wax ko mu toog at yooyu lekkul xar ngir bañ a lekk yàqu xar dajee xar gañ sàccoo kooku mooy Xasanul Basri laaj nañ ko benn waaye ko wax ra'aytukal baariha fil janna démb si guddi gént na la yaa nga ci àjjana xam nga su nekkoon ne benn waaye la ci suñ jamono gir da ngay gis mu def te bëjju yëngal mbagg yi na macha allah soobe yàlla incha allah man ak yow foofa waaye nag Hasanul Basri ne ko awama wajada iblisu ahadan yasxaru bihi gayri wa gayrak mu ne iblis amul kenn ku muy tooñ di ko caaxaanoo lu dul man ak yow iblis mënoon nañoo bàyyi ñu nekk ci jàmm bëgg na ko woon ne sa géntug seetaan la iblis moo ñuy bëgg a trompé waaye liggéeyaguñ ci yàlla lu ñuy yéegal ñuy dugg ci biir àjjana ba ñu koy gént xam nga kii ni yàlla musal na ko ci xurur Malik ibn Dinar yi benn wali yàlla la Malik ibn Dinar ku màgg maqaama la macha allah dañoo génnoon di baawa naan mooy su asamaan bi décoré ñu dem ñaan yàlla pour yàlla toog ñu ne ko nag génn wali yàlla bi Malik ibn Dinar yi génnal ànd ak ñun ñu ñaan yàlla may ñu toog mu ne sama bàkkaar yi bëri ba dama ragal suñ demee au lieu que muy taw ndox mu taw ay doj kon bàyyi leen ma fii rek yéen ngeen dem waaw xam nga kii nii nitu yàlla kii nii lam liggéey ci yàlla naxu ko nit ki léeg-léeg day liggéey ci yàlla tuuti rek surtout maa suñ jamono gi ma wax leen woote yu bëri yi lu koy indi nit ki day nekk di wirdu pour bëgg a am benn maqaama ñàkk a nelaw gi xukamaa yi nee nañ soo nelawul ñetti fan soo ko nelawul nelaw gu doy soo xoolee rek dana am loo sa bët woon te gisoo ko te du dëgg xukamaa yi ñoo ko wax am na nooy gëmmantoo soo xoolee da ngay gis te fekk gisoo dara ci biir loolu nag ngay wirdu te léeg-léeg nga jàng ay kayit yu ñëw soo defee lii ñetti fan da ngay gis naa nga wala ñaari fan nga toog fan yooyu yëpp di ko def ñàkk a nelaw ba wax ngëmmantu gi jàpp la ngay xool sa boti xulli yaakaar ne yaa ngi gis te gisoo dara léeg-léeg nga gis li ngay imaginer ci sa xol waaw léeg-léeg bët loo imaginer rek soo xoolee moom ngay gis nopp tamit léeg-léeg loo bàyyi sa xel rek dafa mel ni loolu ngay dégg gis nga soo nekkee ci dëkk yi nga xam ne oto bëriwul lam fay am te da ngaa yàkkamti am soxla bëgg a tukki nga taxaw di teeru oto daanaka soo ni ngay imaginer oto bi sa xol ak ni nga koy xalaatee da ngay jékki-jékki dégg oto buy riir te fekk dara ñëw. fekk yaa ngi dégg de dara xew woote yu bëri yëpp daanaka ci mel noonu waaye moo ngi tukki dem ci sëriñ bi ne ko may ma ñaanu ubbeeku sëriñ bi defal ko ñaan ne ko soo yegg si buñ fii di ubbeeku
mosul tukki nag ci aéroport bi la aéroport yi xam nga da ngay jub buntu bi léeg-léeg rek mu ubbeeku mu jub buntu bi ubbeeku na sëñ bi waxoon na ko fii tàmbali ubbeeku ñu ne ko yii ni automatique la da ngay jub rek mu ubbeeku du mbiru sëriñ am kuñ laaj xam nga kii nu mu tootee l'imam Chibli am na benn góor yàlla sax ndeysaan nee na moom du seetu dafa ragal a seetu ñu ne ko lu tax mu ne ndax damaa ragal sama bàkkaar yu bëri yi su ma seetoo fekk yàlla soppi na ma mbaam xuux l'imam Chibli di wax ne wali yàlla bu mag googu law araftumuni su ngeen xamoon maay kan ak li ngeen may màggal ak li ngeen may réel su ngeen xamoon maay kan isa mittu ma defantumuni su ma deewee ko noonu du ngeen ma suul ci mbalit yi ngeen may sànni te wali yàlla bu mag bi masha Allah nekk ci àll yi di jaamu yàlla ba yàlla may ko fàtte Chibli ay ati mu ne su ngeen ma xamoon su ma deewee du ngeen ma suul ci mbalit yi ngeen may sànni te wali yàlla Baye Niass nee na bàyyi ci boppam xam ngeen ma xam bi ni mu kowee mu ne yazunnuuna bi xayran wa ma biya min xayrin walakinahu abdun musiibun kama tara yazunnuuna bi xayran gaa yaa ngi yaakaar ci man lu baax waaye wa ma biya min xayrin man yiw amul ci man lu baax amul ci man nga li may wàcce sa bopp dëgg jaamu yàlla gi bàyyi jaamu xam-xam gi mu am ak lim jubal ci doomu aadama ak lim liggéey ci tariqa bi ak ci faydu bi ak ci diine gi lépp nee ne wa ma biya min xayrin aw ma benn yiw parce que am na fu muy waxaat ci yeneen abiyaatam bi saw mi wa hajji lam asik fal wasaayiqu bi fadli karimin yawma tubla saraayu mu ne man aji na ñaar fukki yoon woor na ba sonn mu ne lam asik waaye wékkuuma ci jaamu yàlla googu fal wasaayiqu fi ma wékku kay teg fi sama xol am ci yaakaar bi fadli karimin mooy ngeen ko yàlla yawma tubla saraayu bés pencum yàlla wala yàlla nii la ñuy mel ñi ñooy góor yàlla dëgg waaye koo xam ne yaa ngi dégg maqaama goo ko yéega rek fekke moom moo nga ca maqaama gi gën a passé googa ci kaw loolu yëpp ay xuruur la seytaane moo koy waral ci doomu aadama ñu ngi ci muslu yàlla Baye Niass yazunnuuna bi xayran Baye Niass a ko woyoon am na ay mazahir yu bëri ci mel noonu ci woyam yi soo ko xoolee day wax ak boppam yaa ngi dégg de di demmati bakkanam yaa ngi dégg de balaa maqaama yi di ko jàpp donte maqaam maanaam yooyu moom du ko jot ndax nit ñi dañoo rawante ci yàlla bàyyi nee ne fa ahil li ibrahima in daama hakaza fa ahil li ibrahima in lam tudariki shafayti li marda nnaasi kulla dawaihim fa waylaki charra nafsi man li dawaihim fa ahil li ibrahima mu ne Baye Niass maa jooy Baye Niass in daama hakaza su continuer nii rek fa ahil li ibrahima jooy naa Baye Niass in lam tudariki su dabaatalul di jëf yu baax waaye continuer nii rek jooy naa Ibrahim shafayti yow Ibrahim shafayti yow bakkanu Ibrahim bakkanam lay waxal yow sama bakkan bi shafayti li mardan naasi kulla dawaihim mboolem ku feebaroon faj nga ko ci yàlla bam ne cocc fa waylaki charra nafsi man li dawaiki waaw yow bakkanu Ibrahima bi kan moo lay faj nag xam nga kii nii macha allah kii nii du yàgg ba am xurur ci yàlla maqaama gi réy na passé na maqaam yi ni muy réyee noonu ngay gën a wàcce sa bopp waaye ni muy woyofee noonu ngay gën a naawee ci kaw yaa ngi dégg lu woyof moom su ngelaw ñëwee rek yóbbu ko ci kaw di nga wax góor yàlla yi noonu lañ mel kon mu ne képp koo xam ne yaa ngi wootu maqaama yooyu su nekkee ne nekkul dëgg da ngay dee ci suul xaatimati ka aqil li waalidin moo ngi leen doon nettali lii waddal bàkkaaru lii waddal jëfu doomu aadama yu baax yi ka aqin comme ku jeng li waalide yi ñaari waajuram soo jengee sa ñaari waajur day waddal sa jaamu yàlla yonent bi isnaani yuajjiluhum allahu fi dunia albagyu wa uququl walidayn ñaari mbir yàlla du la ko xaaree alaxira waaye léegi la koy fay albagyu mooy beew wa uququl walidayn ak jeng sa ñaari waajur ñoo ngi ci muslu yàlla yooyu tamit day waddal jëf ba muusil xalaati ak kii lor mbindeef mi lor mbindeefuk yàlla gi moom mooy musiba bi gën a rëy boo xam ne képp ku ci nekk moom bés pencum yàlla soo muccee ci safara mu jaaxal ñëpp wa mudmini xamrin ak kuy jaay sàngara wala kuy defar sàngara wa zina ak kuy njaalo wa namimati ak rambaaj kuy boole nit ñi yii nii jikko ko ragalul yàlla la ragal yàlla képp ku ko am yàlla daf lay musal ci yëpp ci sàngara lor mbindeef mi yaa ngi dégg ak njaalo ak namima ndax yonent bi neen al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi jullit mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci loxoom ak ci làmmeñam du leen wax lu bon du leen def naka sudul noonu ka koy jullit
kon nit ki su amee taqwa su amee ragal yàlla yàlla dina ko musal ci yëpp waaye nag su manqué ragal yàlla moom mooy indi zina mooy indi xamru mooy indi namima te yëpp boo ci continuer di ko def bàyyoo ko rek day yàq sa jëf sa digganteeg sa borom te ragal nañ nga am suul xaatimati am na benn xale ci qarnul awwal al hijri ci téeméeri at yu njëkk yi ci jamono yonent bi gàddaayoo ba pare boobu yonent bi génn na àdduna am benn xale bu tudd saabit xale la goo xam ne xam-xam rek mooy mbiram ak jaamu yàlla jàng rek ak jaamu yàlla mooy mbiram ragal yàlla nag ba yegg ci maqaama goo xam ne néew na ku fa yegg ndeysaan benn bés xiif jàpp ko boobu moo ngi jàngi ci biir lam doon jàngi xiif jàpp ko sonal ko ba mu xam ne moom su yeggee soo moytul du mën a jàng xamul nan lay def mu romb benn jardin benn tool mu gis tool bi naat lool mu am ci benn garabu pom mu jël ci benn pom ne na lekk comme que dafa sonn mu jël ci benn pom lekk ba mu demee nag ba fa muy jàngee toog xalaataat ne man de pom bi ma lekk sànq dafa am ku moom tool bi te jullit la ni man te ba may lekk pom bi tàgguwuma ko affaire bi nekk ci xelam ba suy julli muy jax-jaxal ci loolu mu koy xalaat su tëddee du mën a nelaw mu ne day dem daal laajte borom tool bi mu laajte sonn ci laajte ba muy gis borom tool bi boobu sonn na mu ne ko sang bi man de damaa ñëw pour jéggulu si la ndax keroog daal dama xiif goo xam ne sonnoon naa lool awma lu ma lekk ma jàddi ci sa jardin bi jël foofu benn pomme lekk waaye nag bi ma ko lekkee ba léegi ma ne man lekk naa loo xam ne lewuma parce que bi ma koy lekk tàgguma la yow yaay borom tool bi damaa bëggoon ñëw nga baal ma àq ci pomme boobu waa ji ne nii rek may sonn rek ngeen di lekk ku romb si sama tool bi rek cof benn pomme du ma leen ko jéggal ba bés pencum yàlla dañ koy àtt dañ koy layoo bés pencum yàlla ndax mënuñoo dëkkee ni xale bi ne ko déet sëñ bi jéggal ma ngir yàlla wala soo bëggee nga wax ma liggéeyal la liggéey goo xam ne moom mooy yem ak pomme boobu pour mu nekk payu pomme bi ne ko loolu yitteelu ma waaye na nga xam ne bés pencum yàlla danañ layoo xale bi loolu déranger ko lool mu dem su demee du mën a nelaw suy julli xelam nekk ci mu delluwaat baalu waa ji bañ ko baal mu ne su ko waa ji baalul du jóge foofu mu toog foofu ndeysaan waa ji dem ci kër gi bàyyi ko ci buntu kër gi nekk foofu ay waxtu yàgg fàtte woon na sax mu ñëwaat fekk xale baa ngi taxaw mu ne ko yow looy def fii ba léegi mu ne ko pour nga baal ma rek pomme bi mu ne ko dinaa la ko baal waaye ci condition mu ne ban condition mu ne ma may la sama doom bu jigéen bi waa nga takk sama doom bu jigéen bi dama ko bëggal jëkkër soo ko takkee daal ma jéggal la affaire bi nag doy waar loolu ci moom ndax moom bëggul woon takk jabar njàng xam-xam moo nekkoon ci itam moo bokkoon ci yaa ngi xalaatam waaye nekkul takk jabar mu ne ko sëñ bi tee nga maa utale beneen condition bu dul boobu man fi nekk ni si njàng laa nekk mu ne ko boobu rek la mu xalaat ba si yàgg daal ne fekk moom pour mu mucc daal ci waa ji na ko nangu rek mu ne ko waa d'accord naa waa ji ne ko nag sama doom ji nag dafa tex du dégg te dafa gumba du gis te dafa luuf manul wax te d'accord nga ba pare mu ne mu am daxsa nag daxsa moo xam ne mu ne waaw moom su takkee kii dootul mën a jàng ndax jigéen yoo xam ne mënul gis mënul dégg mënul wax foo toll da ngay war di ko toppatoo léegi nan ngay jànge sax nan ngay jaamoo yàlla sax mu ñaan waa ji pour waa ji jéggal ko daal mu ne ko mukk moom mënu koo jéggal su nekkee loolu la daal pom baa nga fa rek à la fin mu xool moom tamit daal pom bi jaaxal na ko lool waaye mu ne waaw kon sëñ bi d'accord nañ ñu def takk bi guddi ga nga xam ne moom la war a ñëw pour gis soxnaam moo ngi jàpp su ñëwee day gis koo xam ne du gis du dégg du wax waaye nag ndekete loolu misaal bi beneen misaal la soxna saa ngi gis te ndeke soxna si moo gën a rafet ci jigéen ji yàlla sàkkoon ci jamono waaw soxna si moo gën a rafet bépp jigéen ji yàlla sàkkoon ci jamono te moo ngi dégg moo ngi gis moo ngi wax waaye taxoon mu ne ko du gis du dégg du wax bi mu duggee ci néeg bi soxna si ñëw gàttalu ko te dafa ne woon sax dafa la fañ sax la ko wax mu ne ko waaw kii kan la mu ne ko man maay sa soxna si soo déggee sama papa ne la de maa la fañ mooy du ma dox di génn di dem ci beneen góor soo déggee mu ne la damaa lu mooy du ma wax ci ayibaak nit ñi soo déggee mu ne la damaa tëx mooy du ma déglu ñuy wax ci nit lu bon soo déggee mu ne la damaa gumba mooy du ma xool yàlla araamal noonu la ma yàlla sàkkee léegi nag papa ji ñëw ne ko damaa gis ci yow ragal yàlla goo xam ne yéenewuma ko ku dul sama doom ji ndax melo yi nekk ci yow ci ragal yàlla melo yooyu laa gis ci moom
moo tax ma bëgg la kaa may mu nekk sa soxna mu may ko xam ngeen Saabit moomu xale boobu bi mu takkee soxna si xam ngeen kan la jur moo jur l'imam Abu Hanifata Nu'man ibnu Saabit mujaddidul umma fi al-qarni al-awwal ba'da al-hijra. Abu Hanifata mooy borom xam-xam googu nga xam ne mazhabam ba léegi moo ngi dox ci àdduna bi depuis ci premier siècle ci gàddaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam koo xam ne maqaamam kawe na ci xam-xam am na mazhab comme ni mazhab Malik amee ak Shafi'i ak Ahmad ibn Hanbal mazhab yi ñeent la benn mazhab bi moo ko moom mooy Abu Hanifata an-Nu'man ibn Sabit. lan mooy résultat wu loolu wala loolu lu ko indi mooy at-taqwa mooy ragal yàlla te gis nga xale bi yàlla may na ko xam-xam ndax ragal yàlla gi parce que sooy ut xam-xam te ragaloo yàlla yonent bi nee na yàlla daf lay natt benn ci ñetti mbir yi mu rey la boobu yaa ngi nekk xale wala boog mu nattoo la ngay liggéeyal ay buur wala boog mu yóbbu la ca ñoo doyadi ca ñoo yembadi ña nga xam ne dañoo ñàkk fayda ci àdduna ngay dund ak ñoom mooy man lam yatawarra fi haali ta'allumihi yonent bi nee ne te dama xadis baa ngi ca taalim mutaallim man lam yatawarra fi haali ta'allumi kenn kuy jàng te sàmm woo ragaloo yàlla waaye di mooy yàlla di jàng ibtalaahu llahu bi ahdi salasati al-ashya yàlla dana la nattoo benn ci ñetti mbir yi imma an yumitahu fi shababihi yàlla rey la ba nga nekkee xale aw yabtali bi xidmati sultaan wala mu nattoo la ngay liggéeyal ay buur wala nga jàng xam-xam ba pare dem di liggéeyal ay buur aw yuqiyahu ala rusatin wala yàlla sànni la ngay dund ak ay ñu yembadi ñu ñàkk fayda ci àdduna mooy su nekkee ne yaa ngi ut xam-xam te sàmmoo loolu mooy résultat bi l'imam Shafi'i def ne lu mu jàng du mokkal mu dem ci sëriñam Waki jooytu ko ne shakawtu ila Waki in su'a hifzi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa anba'ani bi anna al-ilma nuurun wa nuurullahi la yu'ta li aasi mu ne dama jooytu sama sëriñ ne man du ma mokkal su'a hifzi beneen riwaaya bi ne su'a fahmi mu jubal ma ci ne naa bàyyi mooy yàlla mu xamal ma ne xam-xam leer la te mooy yàlla lëndëm la lëndëm mënul ànd ak leer moo tax su la yàlla may ragal yàlla may na la lu ne yàlla nañ ko yàlla may wasaabin li ali Mustafa dañuy këf rek pour jëm a gañe temps bi wasaabin ak kuy saaga li ali Mustafa njabootu yoon ci yàlla Muhammad kuy saaga ahlu bayti rasulillah njabootu ko yonent bi ku leen di saaga suul xaatimati rek ngay am sa jëf yi nga jëfoon ci yàlla day yàqu parce que bokk na ci respecté yonent bi respecté njabootam parce que ñen ñoo njabootu yonent bi woykat bi boole na leen ne aliyun wa abbasun aqilun wa ja'farun wa hamzatuhum alu nabiyyi bila nukri mu ne aliyun ali ibn abi talib wa abbasun ak abbas ibn abdul muttalib ba yonent bi la aqilun ak aqil ibn abi talib aqil ak ali ibn abi talib ñoo bokk baay aqil ñu bëri xamuñu ko aqil ak ali ibn abi talib ñoo bokk baay ak jaafar tamit doomu abu talib la moom ak ali ñoo bokk baay xam nga abu talibin ku bëri woon njaboot la waaye dafa ñàkkoon nag alalam bëriwul woon léeg-léeg day am jafe-jafe pour mën a dundal njaboot ci la nag abbas ibn abdul muttalib ñëw waxtaan ak yonent bi waxtaan ak abbas bàyyi yonent bi la doomu abdul muttalib la yonent bi doomu abdullahi la abbas kon bàyyi yonent bi la ñu waxtaan ñoom ñaar ñu ne nañ kenn ku nekk jël ci njabootu abu talibin kenn yóbbu ko këram di ko dundal yar ko pour mu wàññi abu talibin ay jafe-jafe léegi nag yonent bi ne man ali yu laay jël abbas ibn abdul muttalib nee na moom day jël jaafar ibn abi talib jaafar mooy kañ reyoon ci ghazwatu mu'tata jaafar moo jiite woon gaaña ba ñuy gàddaay jóge Makka dem ca Habasha Éthiopie moom moo doon wax ak buur ye yaa ngi dégg ñu nekk fa ay at yu bëri ba ñu ñibbisi fekk yonent bi Madina boobu yonent bi gàddaay na yonent bi kontaan ci ñëwug jaafar ba ne xawma ci ñaar yi ban laa gën a kontaan abi qudumi jaafarin abi fathi xaybarin am bi qudumi jaafarin boobu fathu xaybar am na xaybar mooy jullit ñi xeex nañ ak yahud yi ba gañe leen mu nekk mbégte bu rëy mu tombeeg jaafar tamit ñëwaat yonent bi ne man ñaar yi xawma ban laa ci gën a kontaan lii jullit ñi gañe ca xaybar wala li jaafar ñëwaat mooy abi fathi xaybari am bi qudumi jaafari jaafar de ca ghazwatu mu'tata ndeysaan drapeau bi mu téye ko ci loxo ndeyjooram ñu dagg ko mu téye ko ci loxo càmmoñam ñu dagg ko
mu bokk drapeau bi ci yaa ngi dégg ci pokotaanam ñu jam ko mu dee mooy gazwatu Mu'tata ñu rey ci ñu bëri yaa ngi dégg ba ca lañ rey Abdullah ibn Rawahata jàmbaar jooju yonent bi nag def na foofu wax na foofu loo xam ne moom mooy sunnam te bàyyi di ko jëfee ba Jaafar gaañoo mu ne bu kenn dem këru Jaafar di lekk foofu di añee foofu waaye togg leen lekk yóbbu këru Jaafar isna'u li ahli Jaafar ta'aman kon mooy firi ne dëj su amee ci place yaa ngi dégg bul dem foofu pour lekk soo mënee togg lekk nga yóbbu moo gën sama papa nettali na ma nee na Baye Niass nee ne lekk ñamu dëj mu ne day wowal xol gisuma fu ko Baye bind sama papa moom ma ko nettali woon waaye bi ma xalaatee fekk naa wax bi mën na nekk waxu Baye ndax lan ñamu dëj la plupart dañ koy toggee ci alalu ci gaañu te léeg-léeg mën na bàyyi ay xale yu daw ay jirim lañ ñuy def tasarrufu ci alal gi te loolu alalu jirim la kon bañ ci lekk moo gën kon bàyyi nee nag nit ku dee buñ ko wasifaal ndax ci masala ay masaayila la ay masala la yoo xam ne alhaji Abdullahi def ci wuute woon ak benn borom xam-xam ci réew mi benn waliyu yàlla benn borom maqaama ci réew mi alhaji Abdoulaye bàyyi dafa wuute woon ak moom ko ci maqaam ko bàyyi tamit bi mu ñëwee saxal loolu ne nit ku dee kenn du ko wasifaal déedéet ñu wasifaal nit ku dee am ñu koy def waaye bàyyi àndu ci moom nee na buñ ko def ni waaw te taalif na ci sax bind na ci sax affaire bi neexu ko dara moom bàyyi wasifa suba ngoon nag bokk la loolu wasifa suba ngoon soo ko mënee baax na soo ko mënul wasifa ngoon gi kese ginnaaw timis boobu la doon Cheikh Tidiane di def bu suba bi Cheikh Tidiane daal koon def léegi de waaye soo ko mënee def téere Tidiane yi bind nañ waaye bokkul ak wasifaal nit ku dee nit ki dee ñu ñëw ñu lal seen wasifa di wasifa bëccëgu ndar kam fekk yéene wuñ ci dara lu dul ku dee ki loolu bàyyi nee na bu ko kenn def te soo demee tamit li gën soo mënee ñàkk a lekk ñu bëri mënuñu ko parce que soo demee ci dëj léeg-léeg toog bii day am solo lool ndax ñu bëri mënuñu ko muñ waaye nag li gën mooy nga bañ ci lekk daal waaye bàyyi waxu ko dégguma ko mu wax ko gisuma ko fu mu ko bind sama papa moo ma ko nekk mu ne bàyyi wax loolu moo tax man ma ko xoolee fekk yenn na maanaam saaga njabootu yonent bi dara gën koo garaaw ci kaw suuf njabootu yonent bi mooy Aliyu mooy Abbas mooy Aqil mooy Jaafar mooy Hamzatu xam ngeen ko bàyyi yonent bi la mooy ka deewoon ca Uhud yonent bi julli ci moom kàbbar ci moom juróom-ñaar fukki kàbbar kenn mësul gis loolu nit su deewee suñ lay julli ñeenti kàbbar la ñuy kàbbar ci yow waaye Hamzatu yonent bi kàbbar na ci moom juróom-ñaar fukki kàbbar ki ko reyoon xam ngeen Wahshi la dagg biir bi jël res bi daal di ko jox soxna soosu di Hind zawjatu Abi Sufyaan kooku lekk ko ndax ni meree woon Hamza ndax Hamza moo reyoon xëy na bàyyi waaye nag yonent bi nee na inna allaha harrama aljannata ala man zalama ahla bayti aw qaatalahum aw aaba alayhim aw sabbahum yàlla araamal na ajjana képp ku tooñ sama waa kër wala xeex ak ñoom wala ayibal leen wala saaga leen waaw wa sabbil li alil Mustafa kon moo tax banu umayyata nañ préparé banu umayyata ñi nga xam ne ñoom ñoo rey Hasan ñoo rey Huseyn ca Karbala ak njaboot ja Huseynu nekkoon ànd nag yëpp jàpp leen rey leen moo tax ñoom nañ préparé bésu pencum yàlla danañ la yow yonent yàlla Muhammad loolu moo tax waykat bi ne maza taquluuna in qaala annabiyu bikum maza faaltum wa antum axirul umami bi itrati wa bi ahli baada furqatikum minhum usaara wa minhum xuddibu bi dami ma kaana haza jazaa'i is nasahtu lakum an taxlufuuni bi suu'in fi zawi rahim mu ne waa ji nee ne lan ngeen di wax yonent bi su ngeen demee yéen Banu Umayya bés pencum yàlla ba ma leen bàyyee ci sama njaboot ginnaaw ba ma leen laayee biir indi leen lu toll ni risaala ak nubuwa ngeen nekk ay jullit ma bàyyi sama njaboot sama ginnaaw ak yéen te alquran nee ne laajuma leen fay lu dul ngeen xormaal sama njaboot ngeen bëgg leen bi itrati wa bi ahli baada furqatikum minhum usaara am na ñoo xam ne da ngeen leen jar def leen ay prisonnier wa minhum xuddibu bi dami am ñoo xam ne de rey ngeen leen ma kaana haza jazaa'i nasaxtu lakum nekkul lii ma war a nekk fay sama digganteeg yéen xeetu yi an taxlufuuni bi suu'in fi zawi rahim yi ngeen remplacé ma ci ñaawteef ci sama njaboot ginnaaw bi ma génne àdduna njaboot yonent yàlla Muhammad dañ leen sonal toroxal leen tere leen alalu baytul maal tere leen seen àqe
Banu Umayya ñi ba ci Abbasiyuuna yi bi dawla Umayya jeexee dawla Abbasiyya ñëw ñoom ñoo xawante ne waaye ba léegi nañu waroon respecté ahlul bayt respecté wuñ leen noonu xanaa ki ci tane mooy Haaruna Rashid moom macha allah kooku nitu yàlla la ku ragaloon yàlla la guddi gu nekk daan na julli téeméeri rakka macha allah daan na xormaal ahlul bayt rasulillah waaye nag rey nañ ci ñoom ñu bëri toroxal leen ba moo tax suñ mbokk chia yi mer googu moo leen jàpp ba dañoo yéeféerloo waa Banu Umayya yëpp ñoom ay yéeféer lañ daal liñ def Xasan dañ ko rey dañ ko posone Huseyn tamit Xasan yàlla may na ko loo xam ne mayu ko kenn Xasan doomu Seydina Ali bi Seydina Ali gaañoo moom mënoon na jël xilaafa gi waaye Muawiya ibn Abi Sufyaan ba mu dajeeg Xasan ca xare ba li topp ci ginnaaw Xasan ci mbooloo ci jullit kenn xamul ñaata la ñu topp ci ginnaaw Muawiya kenn xamul ñaata la Muawiya nee na moom mooy xalifa Xasan waxagul dara mais gaa yi dañ ko ne yow yaay xalifa mu xool moom Xasan fekk xilaafa bi kenn ci ñoom kenn du ko mën a am lu dul ginnaaw bi ay bakkan yi bëri rotee ci jullit ñi te mu xam ne loolu jaru ko xilaafa jaru ko mu ne moom bàyyee na xilaafa gi Muawiya moom Seydina Xasan yonent bi waxoon na loolu boobu Seydina Xasan xale la inna ibni haza sayyidun sama doom ji sang la sa yuslihu llahu bihi bayna fi'atayni azimatayni min al muslimin yàlla dana defar diggante ñaari kuréel yu màgg ci jullit ñi ci sama doom ji te boobu ba mu koy wax xale la kon liñ doon wax sànq ne nabiyun yara ma la yara naasu hawlahu mongu te lii téere xadis yi nettali nañ ko xadis bu wér la téere xadis yi nettali nañ ko moo tax Xasan ba mu defee loolu rek ñu xam ne ndaka jekk li yonent bi waxoon ñoom ba ci liñ rey Xuseyn yonent bi tëdd na gént ko ba mu ko génti ak ba ñuy rey Xuseynu juróom fukki at la 50 ans moo tax boroom xam-xam yi gént yi nee nañ gént mën nga kaa gént firi bi ñëw ginnaaw juróom fukki at waaye mënul passé foofu waaye gént man nga toog nga gént bi toog juróom fukki at mu doog a ñëw Seydina Xuseyn ibn Ali dafa nuroo woon ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam maamam Xasan tamit noonu la dafa amoon ñu nuroo woon ak yonent bi bokk na ci Abu Sufyan dafa nuroo woon ak yonent yàlla moom Abu Sufyan nag moo jur Muawiya moo jur Yazid mbir mi mooy waa kër yonent yàlla képp ku leen saaga soo moytul yàlla dina nattoo suul xaatimati képp ku leen toroxal aw sihaabi yi wala sahaaba yonent bi affaire bu doy waar la man gis naa ay jullit yoo xam ne nañ ay jullit dañ ci ñoo ngi saaga sahaaba yonent bi gis naa nga xam ne Seydina Abubakar ak Umar dañ leen di saaga ay bayt la ñuy def di leen saaga est-ce que dégg nga awil awliyaay wala wali yàlla yi saaga wali yàlla yi mutlaqan ci liñ joxe bépp wali yi bu mu doon bu mag bi bu ndaw bi jigéen bi ak góor gi wali yàlla mutlaqan soo ko saagawee wala ahlul bayti wala sahaaba yi duna tawbatin te tuuboo yoo xamal ne sa jëf yi nga jëfoon sa diggante ak sa borom yàqu na ndax sahaaba ashaabu rasulillahi wala boog ahlu bayti rasulillahi li Farazdak waxoon la min ma'sharin bughduhum kufrun wa qurbuhum min ma'sharin bughduhum kufrun wa hubbuhum diinun wa qurbuhum manjan wa mu'tasamu ñoom ñooy mbooloo moo xam ne bañ leen yéeféer la bëgg leen diine la jege leen raw la ca yàlla moo tax limaam Shaafi'i daan na woy ahlu bayti rasulillah njabootu yonent bi di wax ya ahla bayti rasulillahi hubbukum fardun min allahi fi alqur'ani anzalahu yakfikum min azimi alqadri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu mu ne yéen waa kër yonent bi bëgg leen farata la ndax yàllaa ko wax ci alquran mu ne doy na leen maqaama gu réy rek mooy képp ku julliwul ci yéen su jullee yàlla du ko nangu waaw parce que est-ce que xam nga julli ci yonent bi ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin julli ci yonent bi farata la ci yow donte benn yoon la ndax alquran a wax yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi yéen jullit ñi julli leen ci yonent bi kon julli ci yonent bi farata la ci nit ki donte benn yoon la ci dundam te sooy julli ci yonent bi leen iyyakum wa salaatal batra moytu leen julli gu dog gi du julli gu matul gi ñu ne ko baal la mu ne salaatu alayya duna ali nga julli ci man bàyyi sama njaboot kon julli ci njabootu yonent bi il faut nga julli ci yonent bi pour nga nekk jullit ndax yàllaa ko digal te sooy julli ci yonent bi il faut nga julli ci ñoom kon mu ne leen yakfikum min azimi alfaxri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu kon doy na leen kéemtaan ndam ku julliwul ci yéen yàlla du ko nangul julli moo tax nag ku saaga njabootu yonent bi man sabba fi ali rasulillahi
fa huwa aduwwun kafirun billahi wala yusalla xalfahu fardun wala yajuzu fi shahadatin in nazala yuqtalu shar'an bi ittifaqi al ulama in lam yatub min fi'lihi wa yandama in mata inda an-nasi la yukaffanu wa fi quburi al mushrikina yudfanu woykat bi nee na ku saaga njabootu yonent bi yéeféer la noonu yàlla la kenn du julli ginnaawam farata te du dagan muy seede sax ci jullit ñi beneen bi mooy dañ koy rey ci sharia bi ittifaqi al ulama su tuubul te su deewee duñ ko suul sax ci bàmmeelu jullit ñi kenn du ko sàng te kenn du ko suul ci bàmmeelu jullit ñi dañ dem ba ci bàmmeelu ñoom Jean Félix Gomis ñu yaa ngi dégg day gas foofu sànni ko foofu est-ce que dégg nga wax bi de yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne man aazani faqad ma nee ne allah fi ashaabi sahaaba yonent yi allah fi ashaabi ragal leen yàlla ci sama sahaaba yi ragal leen yàlla ci sama sahaaba yi allah laa tattaxiduhum garadan baadi bu leen téye ñi nekk garat sama ginnaaw fa man ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum ku leen bëgg ci sama bëggeel nga leen bëgg ku leen bañ ci sama bañ danga maa bañ moo tax nga bañ leen ku leen lor nga ma ku ma lor na yàlla ku lor yàlla nag na préparé loolu nag wax yi ñëw ci yooya dafa bëri lool foofu la juzu la wal bi yem juzu saani baa ngi tàmbalee wa inda liqa tasaafahu duna kulfati ñu jàng ci benn bayt yem foofu wa inda liqa mu ne su ngeen dajee tasaafahu nuy wante leen duna kulfatin fekk amul jafe-jafe seen diggante bi bashin ci ubbi kanam wa rahbin ak yaatal duna qabdi abusatin ci lu dul ñàngal sa kanam qabd mooy tii abusa mooy ñàngal mu ne su ngeen dajee yeen mbokk yi dee leen nuy wante ubbi seen dënn yi ubbi seen kanam yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax naafeq ñoo gën a yées ci àdduna waaye su daan nuy wante ñoom day ubbi kanamam ba am ci sahaaba yi ñi ko seetlu mu xam ne gaa yi remarqué nañ loolu mu wax ak ñoom wax ak seen i damair ne nahnu nabushu li rijali wajhan wa qulubuna talanuhum man léeg-léeg ma ubbil nit kanam fekk sama xolam koy rëbb sax waaye dafa bokk ci insaniye ci nite ci humanité ngay ubbi sa kanam ci kanamu nit ñi nga yaatal sa dënn nga nuyuwante ak ñoom def kenn sa bopp kenn ci ñoom ndax yonent bi ne ñaari jullit suñ dajee saaf wante nuyuwante kontaan yàlla waddal seen bàkkaar comme ni garab gu wow boo xam ne dañ ko yëngal ci jamono ngelaw nii xob yi di daanoo noonu lay bàkkaar yi di wadde diggante jullit ak jullit suñ saaf wante te kontaan moo tax yonent bi digal loolu tamit lii tamit nasaahi la ñooñu tarixa bi ñoo ko digal ñu ne wa indal liqa su ngeen dajee waaw indal liqa mu ne su ngeen dajee tasaafahu duna kulfatin na ngeen nuyuwante ci lu dul bi bashin ubbi sa kanam saaba yonent yi noonu lañ meloon dañ doon nuyuwante macha allah saafu wante waxtaan waaw am na benn bés sax Seydina Ali dafa romb Umar nuyu ko Umar jaaxle lool dem ci yonent bi ne man de Ali tey daf ma romb xaw ma lan laa ko def waaye nuyu yonent bi woo Ali ne ko waaw yow dangaa romb Umar nuyu woo ko lan la mu ne dama gis ñu ne ñaari jullit suñ dajee ku njëkk a nuyu sa morom yàlla daf lay tabaxal kër sa ajana ma yéene woon ko kër gi rek moo taxoon ma bëggoon mu njëkk maa nuyu pour am kër gi Seydina Omar ak Ali dañ daan kaf sax dañ daan kafante ndax jubóog xam nga Seydina Ali may na Seydina Omar doom waaw Umu Kulsum doomu Seydina Ali la Seydina Omar moo ko takk yaa ngi dégg jabaram la moo soo gisee gaa yi di créé ay tension diggante Seydina Omar ak Ali dañoo xamul ba ñuy wax Seydina Omar moom moo rey Fatimatu doomu Seydina Ali te moo ko fi moo fekk Ali foofu dafa bañoon ñëw def bay a ci Aboubacar dafa bañoon jaayante ak Aboubacar Seydina Omar moo ko fekk foofu génne ko tañax Seydatuna Fatima boobu dafa ëmb ba biir bi yàqu ba Seydatuna Fatima jaar foofu ñuy créé ay tension diggante saaba yi waaye saaba yi ñoom amuñu woon problème waaw amuñu woon problème ñëpp dañoo jubu woon benn bés pour ma netteel la diggante am na benn jigéen di tudd Atikatu bintu Zayd ibn Amr ibn Nufayl benn jigéen la nee nañ jigéen jooju ci jamono mu amul ku ko gën a rafet saxaaba yonanti na ku baax la macha allah waaye nag nee nañ dafa gaaf parce que nee nañ ñu bëri takk nañ ko takk rek dee ki ko njëkk a takk mooy Abdullah ibn Abi Bakrin takk ko daal di génn àdduna Seydina Omar takk ko ñu rey ko nee nañ Hussein tamit sax takkoon nañ ko takkoon na ko mu dee ku ko takk rek
dee ba daanaka lu man ñeenti nit takk nañ ko di dee yàlla def ci Ousseynou la mujjee bi ñu reyee Ousseynou ca Karbala nag mu ne moom léegi kenn dootu ko takkati daal waaye ki ko njëkk a takk xam nga loolu day am gaaf tamit day am yonent bi ne gaaf su amee ci ñett la ci jigéen ci kër ci waruwaay waaw jigéen kër waruwaay nga amoon lool takk benn soxna rek ñàkk dina am wala nga ñàkkoon lool takk soxna am gaaf nag dana baax dana bon waaw nga ñàkkoon dëkk ci benn kër rek ubbeeku wala nga ubbeeku dëkk ci benn kër ñàkk wala nga ñàkkoon am waruwaay am wala nga am waruwaay ñàkk gaaf dana baax dana bon waaye yonent bi nee na gaaf su amee si ñett yooyu lay am ci jigéen ak ci kër ak ci waruwaay am na nit ñu gaaf sax yaa ngi dégg de am na benn shaayir bés bi mu juddoo boobu la yonent bi gaañu bés bi Aboubacar bés bi ñu ko feralee bés boobu rek la Aboubacar dee ñaari at dafa judd rek yonent bi dee ñu feral ko rek Aboubacar dee ñu ne kooku dafa gaaw Atikatu bi xam ngeen kan moo ko takkoon doomu Seydina Aboubacar moo ko takkoon Abdullah ibn Aboubacar def ko bëggoon Abdullah ibn Aboubacar dafa bëggoon Atikatu ba dañuy nodd julli sax du dem ci jàkka ji fekk moo ngi toog ak Atikatu rek di waxtaan ak moom ndax mbëggeel gi mu bëgg Atikatu Aboubacar nag xool ko fekk kii daal bëgg na Atikatu ba daanaka jaamu yàllaam sax léegi matatu mu ne ko yow fasel kii mu ne ko ma fase ko papa di sama jabar la mu ne waa fase ko parce que gis naa ne sax moom léegi daf lay tere jaamu yàlla te loolu baax fase ko mu ne ko déet man ma koo fase moom Aboubacar topp ko rek ne na ko fase ba à la fin mu fase ko waaye mu fase ko ci xol bu tàng daa def ko bëgg normalement def ko bëgg dégg mbëggeel moom yàlla moo koy def rek waaye dafa mel ni Atikatu bi mu demee dafa dem ak xelam bi ak xolam bi yëpp day mujj day toog du mën a waxtaan ak nit ñi tiim lekk du mën a lekk Aboubacar dafa mujj sax yërëm ko moom dafa doon def ay bayt sax ci Atikatu aatiku la ansaaki ma zarra shaariqun wa ma naaha qumriyul xamaami almutawaqu falam ara misli tallaqa alyawma mislaha wala mislaha min gayri jurmin tutallaqu mu ne aatiku la ansaaki aatiku du ma la musa fàtte ma zarra shaariqun ma marra shaariqun fekk jant baa ngi fenk du ma la musa fàtte wa ma naaha qumriyul xamaam almutawaqu fekk tamit fi tax yaa ngi taxaw ci kaw bànqaas yi di jooy di wéy du ma la musa fàtte abadan mu dem ba ci biir xasida bi muy wax falam ara misli tallaqal yawma mislaha musuma gis ku mel ni man di fase ku mel ni kii loolu man musuma ko gis yàlla wala mislaha min gayri jurmin tutallaqu musuma gis tamit ku mel ni moom ñu koy fase te deful dara ku mel ni moom ñu koy fase te deful dara Aboubacar ne ko waa dama jëliwaat mu demaat takkaat ko indi su mu ko takkaatee nag dèjà ci la yaa ngi dégg de ci lañ ko rëy léegi nag Seydina Umar ibn al-Khattab tellement que moom Atikatu borom taar la moom Seydina Umar ibn al-Khattab nag Atikatu doomu bàjjanam la yaa ngi dégg mu Seydina Umar Atikatu doomu bàjjanam la mu daal di ko bëgg a takk mu woo ko mu ne ko Atikatu nag bi mu teqalikook bi kii gaañoo nu mu tëddee bi Abdullahi gaañoo moom tamit dafa mel ni li daloon Abdullahi bi ñu teqalikoo moom def ko daal mu wéy ci moom ay xasida yu bëri maanaam di wax ni daal moom fi mu ne nii mënatul am beneen jëkkër ci àdduna ginnaaw bi Abdullahi génne àdduna ba muy fa alaytu laa tanfakku ayni saxinatan alayki wala yanfakku jildi ya axbara fa alaytu génn naa ci yàlla laa tanfakku ayni saxinatan sama bët bi du deñ di tàng mukk ma lay jooy dama lay jooy rek fu ma toll sama bët day tàng ci àdduna alayka wala yanfakku jildi ya axbara te sama der bi du deñ di pënd di tilim dootuma sangooti sangu bu set sax yaa ngi dégg de ngir yow la mu waxoon nag loolu la mu waxoon nag Seydina Umar bi mu ko bëggee def ni Seydina Umar man damaa géñoon ne du ma deñ di ko jooy te du ma deñ tamit sama yaram di tilim ngir naqar gi ma am ci moom léegi ginnaaw waat googu ginnaaw ngéñ googu ma amaat beneen jëkkër mu ne ko waaw loolu da ngay kafaar da ngaa géñoon da ngay kafaara rek soo kafaara rek mu jeex rek mu ne ko waaw kon génneel kafaara bi Seydina Umar defal ko kafaara après nag mu takk ko nag
jour ga mu ñëwee nag ci kër Seydina bañ ko indee kër Seydina Omar guddi gi mu seysee Seydina Ali ibn Abi Talib bi nag ñëw nuyu ci surtout Omar ba mu nuyoo Omar mu ne ko dama bëgg gis sa soxna si sa séet bi pour ma wax ak moom ñaari baat rek ci fenêtre bi rek Seydina Omar ne ko bismillah dafa yaakaaroon su gisee soxna si def ko wax mabruk masha Allah maa ngi lay ñaanal yàlla na yàlla barki ci sëy bi ak jaarno Seydina Ali dafa yor fenêtre bi rek ne ko fa alaytu la tanfakku ayni saxinatan alayki wala yanfakku jildi aw bara géñ naa ci yàlla sama bot di dañ mukk di tàng ci ngir jooy la te sama der du musa deñ fekk moo ngi tilim toujours ngir naqar gi mu am ci yow rek soxna si daal di daanu suuf boobu Seydina Ali def doon tooñaale soxna si ak Seydina Umar ibn Khattab di wax ne kii de newoon na dootul am jëkkër waaye nag Seydina Umar forcé na ko ba takk na ko Seydina Umar ne ko xabtamte ziwaajana yaa Ali mu ne ko rajaxe nga suñ sëy bi nag yaa dafa mel ni yaa tëj nga kaasi daal gis nga loolu moo lay woon diggante Umar ak Seydina Ali niñ meloon nekkul dafa am benn clan bu nekk seen diggante parce que nit ki su nekkee ne am na clan bu nekk seen diggante doo am sañ-sañ ñëw jaar di wax ak soxnaam si bésu yaa ngi guddi séyam nga koy tooñ di ko wax yaa waxoon lii fàtte nga ñi di reetaan xam nga loolu dara nekk fa lu dul ngërmande ñoom léegi dafa am ko am laaj waaw léegi damay laajte dama dégg ne Cheikh Yàlla Bala am dafa baaxle woon ne que su génnee ak na ko mboxoon ci xulafaa am moo ko war a na ko jullee dañuy gën a dama tombé ko indi woon maanaam ci biir nekk yi daal dégg naa ñu ne am na sabab daal ba ñu sulli ko dégg nga ba kooku noonu jiite ko am tas yi xam ci waaw loolu tamit ci karaama yi Cheikh Tidiane la bokk waaw Cheikh Tidiane dafa waxoon Mouhamadul Haafaz xam nga moom sahaba Cheikh Tidiane la taalibi Cheikh Tidiane la ci muqaddami la bokk te ñi am ijaaza itlaq la bokk tamit waaye nag nee nañ ijaazam amu ko ci biir Cheikh Tidiane di dund waaye ijaazam moo ko amee ci alamul arwah moom mooy sëriñu Cheikh Omarul Fouti nekk nañ màkk at yu bëri moom tamit moom Mouhamadul Haafaz moom Cheikh Tidiane ne woon na ko su ma deewee da nga ma julli léegi bay Cheikh Tidiane di dee nag fekk na moom nekkul léegi ba muy ñibbisiwaat boobu fekkoon na dafa am problème bu am diggante njabootu Cheikh Tidiane ak njabootu buur bi nga xam ne moom moo joxoon Cheikh Tidiane dëkkuwaay foofu ca Fass biñ amee problème bi mooy Mouhamadul Kabir doomu Cheikh Tidiane bu mag gi moom bëggul woon kenn di ko yab dafa amoon benn baax la benn mberkella bu rafet moo xam ne daf doon dem juma war mberkella bi doomu buur bi gis ko ne ko soo demee nga yónnee ma mberkella bi baax la bi soo demee nga yónnee ma ko xam nga loolu tamit dafa yomb rek